ci benn dëkk dafa amoon benn waay bu tuddoon Lanka Joor. guddaayam mi ngi toll ci 2 mètre. dafa nekkoon ku gën a am doole ci dëkk bi, waaye Lanka Joor nekkul ku am doole rekk, waaye dafa soxoroon lool. bés bu ne mi ngi jaay doole waa dëkk bi chaque jour ñi ngi jaaxle, ñi ngi am lu leen metti ndax Lanka Joor day dugg seen kër yi añ wala reer wala ndékki mu jël ko dem yoonam te dara du ko ci fekk. police mënu ci moom dara, gendarmerie mënu ci moom dara, sëriñ bu gën a mag sax ci dëkk bi kenn amul woon ci moom paxe ndax Lanka Joor nekkul nit ku naturel. ci benn bés dëkk bi amoon benn mariage bu maga mag, nit ñi kontaan ka foore, mariage bu neexoon ndeysaan bari lekk torop. ci noonu Lanka Joor xam naa ni bruit bi mu commencé koo dégg ak wàllum xew bi mu ñëw ba foofu, ñépp mbooloo mi tasaaroo di daw, mu jël lekk yépp di ko lekk, dàq mbooloo mi yépp, yàq xewu jàmbur, def lu ko neex ci xewu jàmbur. borom xew bi am lu ko metti muy jooy ndeysaan, ñépp di ko defal, ay mbokkam ak jëkkëram ñépp di ko defal, ndax Lanka Joor doole bi mu am rekk lu ko neex rekk lay def ci dëkk bi te kenn du ko mënal dara. ñu toogaat ci beneen bis bi, Lanka Joor fekk meer ndeysaan buy toggal ay doomam, mu ñëw ba ci moom këpp ko jaay ko affaire reewande dem yoonam, wana ni kenn mënalu ko dara moom Lanka Joor. def ko nii nu mel ndax Lanka Joor lijjantiwul meer bi num lijjantee ba bëgg a toggal ay njabootam, lijjantiwul fu mu ko jëlee xaalis bi ba def ko. vraiment Lanka Joor moomoon na waa dëkk boobee. benn bés Lanka Joor ne pël ci marché bi, ñépp tiit, ku ne li ngay jaay yaa ngi koy jéem a rawale ndax dëkk bi ñépp a xam jikkoom, ñépp a xam sañ gim sañoon ak sadig bu mu sadigoon, ñépp a ko xam ci dëkk bi. Lanka Joor commencé wër ñépp tasaare jaay, ku ne lim la laaj boo ko joxul mu dóor la, tasaare sa jaay nangu ko lekk ko. biir bi bari trop ci marché bi ba xale yu góori marché bi fépp jóg di xeex ak moom, waaye ba tey mënuñu ko dara. xeex bu mel ne tolak maali, marché bi bari bir wi, mbooloo mi ñëw yépp di ko attaqué te mënul leen dara. mu dóor benn meer ba gaañ ko, meer bi tëdd nii. meer bi ñàkk ci bakkanam noonu rekk ci lekk kase. ñu pare ci loolu muy dem tamit ci restaurant jàmbur yi lekk gumpa fekk. quelques minutes plus tard police la daal di agsi. bi police ñëwee ci marché bi mbooloo mi ñépp taxaw di seetaan, marché bi jaxasoo, affaire yi jéeme torop ndax benn nit rekk moo ko waral. loolu jaaxal ñu bari. police yi ñëw commencé yëkkati Lanka Joor bëgg ko dóor. Lanka Joor di xeex ak ñoom te police yi di leen gën a yéem, moom dañ koy jéem a tiire pour gaañ ko ndax mu toog, waaye buñ ko tiiree affaire bi du jàll. muy xeex ak ñoom rekk. Lanka Joor police yi mënuñ ko dara te police yi xam nañ ne bu demee ba ci biir wóorut Lanka Joor ray leen. ñu jékki-jékki rekk ñoom ñépp jëlaat seeni oto daw dem. waa dëkk bi nag ñàkk yaakaar ndax police yi rekk lañ yaakaaroon ñu génne leen ci situation bu metti boobee. police yi leen war a dimbali daw dem, ñoom ñu jaaxle, seeni marchandise yàqu ak liñ doon jaay lépp tasaaroo ci marché bi. ñoom liñ doon jaay rekk lañ yaakaar di dundalee seen njaboot. Lanka Joor yàq lépp, police yi leen waroon a dimbali ñoom tamit mënuñu ci dara ba daw dem seen yoon. Lanka Joor bu doon yem ci lekk ji rekk mu neex, waaye dalay gaañ, dalay dóor, dalay jaay doole, dalay def lu metti kon Lanka Joor mii nag sonal na lii.